TV nga xam ni mooy nekk Xelcom di jàllale lépp loo xam si ni kat moo jëm si wàllum image yi ak vidéo yi ndax dëgg yàlla nekk na seen boo xam si ni daal saa su ne day joxe ay information yoo xam ni daal yu wóor lay doon te saa boo ko toppee daal doo ko rëccu nga xam ne kon ñu ngi Xelcom Maodo Mouride mu nekk Daaru Salaam tool yi sëñ Cheikh Saliou nga xam ne tey jii ñi ñëpp ñu ngi si tool yi te làpp bi pare na nga xam si ni daal jëri bet ñu ngi si waaw kon daal li ni fas yéene def rek mooy liggéey bi daal ñu teg ko si ak sell comme ni ko sëriñ bi diglee ndax wax dëgg yàlla naaf yi macha allah boo jaaree si naaf yi ni ko jigéen ñi jëree ak góor yàlla yi tawfiix na lool daal te tàq na gerte gi ak ngooñ mi daal ba li sëñ bi bëggoon daal am na ko te bu ñëwee dëgg yàlla xolam dina sedd lool si liggéey bi ndax li sëñ Tuubaa waxoon rek ni laa yanfa'u xilmu wal xamalu mahriya mu ne xam-xam ak jëf saa bu si ngis a duggee rek loolu yàqu na kon nga xam ne tool yi ñëw nii kii dugg si ngistal dugg si liggéeyal suñu borom rek ak tawaxe rek moo ci dugg ndax Serigne Saliou moom bu wootee ñëpp rek dina war a ñëw si tool yi liggéeyal ko kon loolu rek moo am si tool yi ndax suñu borom moom innahu aliimun bi zaati suduur waaw li nekk si biir dënn yëpp suñu borom xam na ko kon képp koo xam ne dangaa ñëw si tool yet def si lu noonaat yàlla xam na lu feeñ xamoon na moom nga ñàkk ko génn ak di ndax nit ñee si yam waaw ndax Serigne Saliou moom lim digle mooy ñu liggéeyal ko te liggéey bi dafa ànd ak sellal waaw kon daal noonu la ko fas yéene defee ànd ko suñu mbokk yi xam naa dañuy jëm si ñi nga xam ne mooy ñoo doon fekk si tool yi daal ñu laaj leen ba xam ñoom seenu wàccaay tey daal nan nañ gisee tool yeeg yooyu daal waaw xam naa lañ bëgg a fas yéene ñoom ñu fekk si benn waaye mu nekk si kii xam naa Baye Diop ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. di rafetlu bu baax a baax seen liggéey bi ndax dëgg yàlla lii macha allah seen na lool nan ngeen gisee liggéey bi daal. liggéey bi moom xanaa sant yàlla bu baax a baax sant yàlla bu baax Xelcom moom ku fi ñëw it lu baax dong la fi indi liggéey jaamu yàlla sellal setal Serigne Saliou moom xam nga ne moom waaye ñëpp la moom Xelcom moom ñu ñaan rek di ñaan yàlla def jàmm ban ko mën a fekkewaat ay ati te bàyyi fi ñëpp barke Serigne Touba képp lépp lu fi waay def lépp lu fi waay liggéey te mu doon maam lu sell nga sellal liggéey doong tax laa ñëw nga ñaan sa soxla yàlla na ko Serigne Saliou nangu barke Serigne Touba. yow nan nga jàmmoonteeg liggéey bi ak liggéey bi maanaam ban anam la ko nit ñi liggéeyee daal. dal na sa xelam yooyu. waaw rafet na set na sell na ni ko comme ni ko si Muntaxa di waxee rek. sa kaw sa kanam rek. wallaahi. tànk Serigne Touba moom di jëm ginnaaw kanam rek lay jëm. wallaahi. bàjjana nag. wallaahi rek seet na sell na gars yi moom jàmbaar na. macha allah ñu sant yàlla bu baax rek. alhamdulilah ñu bëgg daal macha allah. waaw sant yàlla kii daal. taw feex na lool. sunu yaay ci naaf rek di la laaj maanaam naaf bi nan la ngeen ko defaree daal ak jëri beeg yooyu ndax jaar na yoon ak. wallaahi taalaa wa barakaatu ñu santaat sëñ Saliou Mbacke bu baax ko gën a bëgg nag bu baax a baax a baax naaf bi moom defar nañ ko ba mu baax macha allah liggéey bi moom macha allah tàqale nañ ngooñ bi ak gerte gi lépp sol ko ci saako yi santaat yàlla bu wér a wér nag sant sëñ Saliou di ko gën a sopp di ko gën a bëgg bu baax a baax di sant ñëpp nag yàlla xam na ne moom macha allah liggéey bi moom macha allah baax na lool. Xelcom na nga ko gisee ren daal wala yow da nga fiy doog a ñëw wala. comme maa ngi fiy doog a ñëw waaye nag sant yàlla bu baax ndax macha allah kontaan naa sama xol sedd na guy ndax ñi fi ñëw ànd nañu Pastef ànd ak nangu boole xol yi nekk benn kafre liggéeyal sëñ bi dalal ca kër ya ñu sant bu baax a baax macha allah xol sedd na guy ñu yàgg fee ñëw nag tërëjë Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. na yoon ndax dëgg yàlla naaf bi ni nga ko gisee nii sax moom macha allah daal da lay laaj nan ngeen ko tàqalee ngooñ mag yooyu daal. macha allah jigéen ñi daal ak góor ñi jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax ca sawar nañ ci torop nag wax dëgg yàlla nag ndax ànd nañ liggéeyandoo ko ca naaf bi yàgguñu ci ca lépp macha allah liggéey bi set na macha allah. ndax xam nga yéen ay jigéen ngeen te wax dëgg yàlla ni ko sëriñ bi diglee bëggul kenn sonal kenn daal ndax ba amoo benn coono boo xam ni daal
yaa ngi naan su ma yëgoon daal tool yi du ma si di rëcc loo xam si daal yaa ngi rëcc loolu ñëwee. man de mbégte ak kontaante rek laa ci am ndax c'est la première fois ma ñëw fii di liggéeyal sëñ bi ci tool yi. jigéen ak ay góor yàlla ñu jëri tey instant yu naaf bi daal instant bi pare na nan nga gisal naaf bi daal ndax liggéey na ko si anam bu gën a rafete daal. waaw sëñ bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen fii moom am mbégte rek ndax liggéey wax dëgg yàlla def nañ ko ci anam bu doy waar set na wicci lépp lu nu passé dañ ko liggéey bu set ànd ak sawarte ànd ak pas-pas ñu ngi leen di ñaanal daal jàmm bu baax a baax yéen ndax su def réew mi surtout nag waa Mboro ñi nga xam ne ñu bàyyi ko ñun fii ba Mboro tool bii ñu indi dernière fois sa première fois lañ fi njëkk ñëw nii mosuñu fee xam fii Maodo Mouride xamuñu fii Maodo Mouride jaaxaloon nañu trop ñeneen suñ jëwriñ njëriñ mu daal ci moom la ko sëñ bi jox waa Mboro gën a sakku bi ñu leen ne Maodo Mouride ñu am ci yëg-yëg bu baax a baax di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan yàlla na ko suñu borom nangu sëñ Saliou moom ca kanam rek amul tànk ginnaaw ca kanam rek te lépp luñ fi ñaan nii suñ demee dañ koy gis bu baax a baax loolu moom. naaf yi ba amul benn kii doo xam si ni daal liggéey bi amul benn boo xam si ni daal yaa ngi ko si sik saaka wala nga ni kat déedéet amul lu kii doo xam ne rafet na rafetul daal. amul benn sikki saaka liggéey bi moom macha allah set na wicc te gisuñu lu fiy màtte gisuñu luy xuree gisuñu lu gëjee. Maodo Mouride dafa nekk bërëb boo xam ne dafa sori bërëb bu sori la te néew na nga gis jigéen koo xam ne que dina fi ñëw ren bu déwénee mu ñëwaat daal yow lan ngay soññi sa mbokki jigéen yi daal. ñun sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwul ñun ñii suñ demee jaan nañ yàlla la xasuwaat waajalaat bu déwén bi ñaan ko yàlla teewaat ak mu ne bëgg nañ di teew fii Maodo Mouride ndax am nañ ci contentement bu baax a baax ma sori gi du dara liggéeyal sëriñ Saliou rek moo ñor bu ñu yóbboon fii ba Tambaat bëgg nañ liggéeyal sëriñ bi rek am ci ngërëmal sëñ bi waaw loolu rek la ñuy sàkku. di kontaan bu baax a baax si kàddu yi macha allah taw fi na lool. macha allah di la ziyaara bu baax a baax xam dina ñëw si naaf bi fekk fii ay góor yàlla ak ay soxna ñun bokk kook soxna yi daal si anam bu rafet daal te soxna yee tax dëgg yàlla macha allah seen jëri taw fi na lool te yéen it yéen ngi si saako yi di ko ñaw ak di defar gerte gi daal macha allah di la laaj nan nga gisee jëri bi daal ak soxna yi si anam ba ngeen ko jërëg yooyu. njëriñ daal kontaan lañ fi gis ak bëgte ñu ngi jógee ba commune bu Koki ñëw tool si Xelkom Serigne Saliou borom njurul moo ñu fi indi daal gis nañ liggéey bi daal moom rafet na moom liggéey bi rafet na taxawaay bi moom am na solo waaw. lan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal ñëw si Xelkom Maodo Mouride te nekk na bërëb boo xam ne daal mën na ni bërëb bu sori la lan nga leen di dénk ba xam ne ba ëllëgee daal dinañ ko mën a taxawee bu baax a baax la te xam ne liggéey bi moom du kenn ku dul sëñ Saliou ñu ko woote moo tax ñu koy liggéey lan nga leen di soññewaat daal bu baax a baax si liggéey bi. waaw maa ngi wax ñu gën a góorgóorlu rek ñu gën a góorgóorlu pour ëllëg ku woote ñi gën a mën a ñëw loolu daal moom may wax ji daal pour ëllëg. teg si naaf bi tey xam naa mi ngi si far naaf bi daal ndax liggéey bi tey nan nga ko gisee daal. liggéey bi de ñu ngi ci rek ñu ngi ci mbégte rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne yal nañ ko yàgg a teewe rek ndax liggéey sëñ Cheikh Saliou moom ñëpp a ci sawar xam naa yoon wi metti na waaye coono bànneex la ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm xéwal mboolem aajo ji fi waaye indi rek yal na ko yàlla faj yàqare bu fi waaye indi yal na ko yàlla saafara ci barke yonent bi. léegi yow sa mbokk yi jigéen yi lan nga leen ni dénkaat daal ba nga xam te ni daal gerte geeg ngooñ bi dinañ ko mën a tàqale bu baax a baax daal. xanaa def liggéey bu sell rek liggéey bu sell rek lépp baax ñu for naaf yi ba mu baax ñu tonni gerte gi tonni ngooñ ñi buñ paree bu ñibbi paree ñu daal di for gerte gi ci tool yi ñoo ngi koy ñaan ñëpp ñu def ko ndax liggéey bi sell ndax yëfi sëñ Saliou moom daa war a sell kon ñoo ngi ñaan ñëpp ñu def liggéey bi mu sell. liggéey bi instant yi fu mu toll nii. instant bi dafa jeex wala noonu. jëri bi de wàññi ko na moom ñu ngi ci tonni gerte gi for naaf yeeg yooyu. ok kon merci waay. alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana al-huda bada
لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي هذا وإن اليوم سوء توسلي لو بأسماء ذوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نسبي هذا يا كريم وهب لمن به ينادي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واغفر الرجيم وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا واخرى موسى وبمحمد رسول الله عليه خير الصلوات الله ثم عليهم ليأتمانا خساف واللسان واللسان بحرمة الصديق والفاروق ذلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد الصفين ولي في دنياي مع أخرايا النور والقلوب والمزايا بحق طلحة وبالزبير واقصاد النجلي من غيره وبسعيد وابن عوف النجلي من كل ما أخاف من فتني وبأبي عبيدة ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يفيد